wax dañ la koy nangu waa léegi jigéen bi nga xamante ni bi dem nga ba bàyyi sa xaritu jëkkër muy séqanteeg yow ay tàppanteeg dem bay dugg sa biir chambre à coucher yow loolu loo ci xam dama ni loolu waxoon naa ko keroog waxoon naa ko fi keroog ci émission bi man la Moussa waaw Moussa waaw waxoon naa ko fi waaw tey sama yarama sedd rek moo tax ma toog di naan sama yu sedd tey tànguma ah keroog waxoon naa ko fi waaw Moussa waaw dafa am loo xam ne dafa àndul ak xarit wax naa leen ko ba tàyyi nit ñi bëgg nekk di compliquer mbir yi dëgg la xarit dafa àndul ak chambre à coucher xarit dafa àndul ak sa jabar mbiru yàlla la dëgg la du ay foo déedéet du ay foo de nit ñi ñoo ko bëgg a jël naan ay sama xarit la sama nangam xarit ba tàpp gel xarit bu tàpp sa taaru jabar kay bu yàggee mu tëddee ko loolu kay jarul wax waaw Moussa mu man dama ni xarit dafa sori rakk dina bokk ndey ak baay sax dafa am foo xam ne war faa yegg sa jabar béta Moussa may daj de dëgg la de man sama rakk yow bokk ndey ak baay ku ci dugg sama biir néeg ba ko defati dëgg la parce que sama intimité sax ak sama jabar sama néeg kese la am dëgg la de amul feneen amul ci sa diggu kër bi amul feneen néeg bi la am fa lay denc sama lépp fa la léppam nekk fa suturaam nekk nag léppam nekk fa boo jëlee ak koo xam ne tamit ci la jógee da doon sa xarit te xamoo xarit bi lan la yéene dëgg la loolu mooy problème bi dëgg la il faut que ñu teey ci wax parfois ay sama xarit benn paquet amul dañu bàyyi seen wax yooyu ñuy wax seen xarit benn paquet man sama yaay moo ma njëkk jàngal loolu sama yaay maa takk jabar mu jógee dëkk ba ñëw war a dugg sama néeg mu ne ma du ma fa dugg ma ne ko lu tax mu ne ma sa néegu jàmbur la dëgg la ma ne ko yaay xanaa doo sama yaay mu ne ma dama ne néegu jàmbur la dëgg la ali sama néeg ma ne ko ma nga nee mu ne ma yóbbu ma sama néeg su xëyee suba barki alxuraan day ñëw ba ci bunt bi fëgg ni jonn na ngeen def ma ne ko maa ngi fi mu ma soo paree soxla naa la kon ne mère boobu bokkut ak jeeg ji goro yi nga xam ne dañuy fëgg seen jabar doom yi waaye tey non xam nga kenn ku ci nekk ak sa éducation loolu kenn bañu ko waaye li may bañ nag ñu jël benn affaire boo ko def dëgg la lalu mag yow ñun biñu nekk xal dañoo sañu toog sa lalu mag kese laa waxuma la lalu jag lalu mag rek dañ koy sañu toog man mii duma toog lalu mag gisoo fii ma toog nii di def live waaye mais tey bu ñu demee dama nag tey bu ñu demee ba jarbaani bu ñu ñëw sa kaw la ñuy fo waaye sa kaw la ñuy cëpp lan bi nga xam ne fa la doom war a juddoo fa lañu war a sosee doom fa lañu war a defaree yëpp fa la sutura yëpp nekk fa lay nekk dëgg la ñu waxante dëgg la c'est vrai Moussa li nga wax kenn du ko dindi kon problème bi gars yi ñoo fi nekk bëgg expliquer ay loo xam ne bëgg gëmloo nit ñi loo xam ne man ba ilaa yow mi diine ak émission bu may mën di def am loo xam ne boo ko gëmee gëm ko waaye man mënoo ma ko gëmloo dëgg la dañoo waxante dëgg jabar dafa intime dëgg la jabar dafa sacré dëgg la jëkkër dafa sacré même bu fekkee tamit xam nga ci côté jigéen ñi dañ lay wax même bu fekkee tamit ci côté bu góor gi la amoo benn droit bu jigéen ki tamit sa xaritu jabar bu jigéen di la raay ak di la tàpp di raay say bopp naan la bu wala jàppoon ba jur ko parce que yooyu fi nekk Afrique dëgg la yooyu ñuy bàyyi c'est vrai de ko indi mujj gi parce que bu meree ci moom la jëmaa ni ko sa copine taay dafay décoller quoi parce que taay mu ne ay bu ma la amoon ba bu ma la amoon kala ala kuli al li nga wax dañ la koy nangu waa léegi jigéen bi nga xamante ni bi dem nga ba bàyyi sa xaritu jëkkër muy séqanteeg yow ay tàppanteeg dem bay dugg sa biir chambre à coucher yow loolu loo ci xam dama ni loolu waxoon naa ko fi keroog ci émission bi man la Moussa waaw Moussa waaw waxoon naa ko fi waaw tey sama yarama sedd rek moo tax ma toog di naan sama yu sedd tey tànguma keroog waxoon naa ko fi waaw Moussa waaw dafa am loo xam ne dafa àndul ak xarit wax naa leen ko ba tàyyi nit ñi bëgg nekk di compliquer mbir yi dëgg la xarit dafa àndul ak chambre à coucher xarit dafa àndul ak sa jabar mbiru yàlla la dëgg la du ay foo déedéet du ay foo de nit ñi ñoo ko bëgg a jël naan ay sama xarit la sama nangam xarit ba tàpp gel xarit bu tàpp sa taaru jabar kay bu yàggee mu tëddee ko loolu kay jarul wax waaw Moussa mu man dama ni xarit dafa sori rakk dina bokk ndey ak baay sax dafa am foo xam ne war faa yegg sa jabar béta Moussa may daj de dëgg la de man sama rakk yow bokk ndey ak baay ku ci dugg sama biir néeg ba ko defati dëgg la parce que
dëgg la de amul feneen amul ci sa diggu kër gi amul feneen néeg bi la am fa lay denc sama lépp fa la léppam nekk fa suturaam nekk nag léppam nekk fa boo jëlee ak koo xam ne tamit ci la jógee da doon sa xarit te xamoo xarit bi lan la yéene dëgg la lan mooy problème bi dëgg la il faut que ñu teey ci wax parfois ay sama xarit benn paquet amul nañu bàyyi seen wax yooyu ñuy wax seen xarit benn paquet man sama yaay moo ma njëkk jàngal loolu sama yaay maa takk jabar mu jógee dëkk ba ñëw war a dugg sama néeg mu ne ma du ma fa dugg ma ne ko lu tax mu ne ma sa néegu jàmbur la dëgg la ma ne ko yaay xanaa doo la sama yaay mu ne ma dama ne néegu jàmbur la dëgg la ali sama néeg ma ne ko ma nga nee mu ne ma yóbbu ma sama néeg su xëyee suba barki alxuraan day ñëw ba ci bunt bi fëgg ni jonn na ngeen def ma ne ko maa ngi fi moom soo paree soxla naa la kon ne mère boobu bokkut ak jeeg ji goro yi nga xam ne dañuy fëgg seen jabar doom yi waaye tey non xam nga kenn ku ci nekk ak sa éducation loolu kenn bañu ko waaye li may bañ nag ñu jël benn affaire boo ko def dëgg yow lalu mag yow ñun biñu nekkee xam dañoo sañu toog sa lalu mag lalu mag kese laa waxuma la lalu jabar lalu mag rek dañ ko sañu toog man mii duma toog lalu mag gisoo fii ma toog nii di def live waaye mais tey bu ñu demee dafa nag tey bu ñu demee ba jarbaani bu ñuy ñëw sa kaw la ba ñuy fo waaye sa kaw la ñuy cëpp lan bi nga xam ne fa la doom war a juddoo fa lañ war a sosee doom fa lañ war a defaree yëpp fa la sutura yëpp nekk fa lay nekk dëgg la dañu waxante dëgg la c'est vrai Moussa li nga wax kenn du ko dindi kon problème bi gars yi ñoo fi nekk bëgg expliquer ay loo xam ne bëgg gëmloo nit ñi loo xam ne man ba ilaa yow mi diine ak émission bu may mën di def am loo xam ne boo ko gëmee gëm ko waaye man mënoo ma ko gëmloo dëgg la dañu waxante dëgg jabar dafa intime dëgg la jabar dafa sacré dëgg la jëkkër dafa sacré même bu fekkee tamit xam nga ci côté jigéen dañ lay wax même bu fekkee tamit ci côté bu góor gi la amoo benn droit bu jigéen ki tamit sa xaritu jabar bu jigéen di la raay ak di la tàpp ak di raay say bopp naan la wala jàppoon ba jur parce que yooyu fi nekk Afrique dëgg la yooyu ñuy bàyyi c'est vrai de ko indi mujj gi parce que bu meree ci moom la jëma ni ko sa copine taay dafay defale quoi parce que taay mu ne ay wala amoon ba ci wala amul